kon nag dañuy continuer ci jotaay bi ñu ngi jox kàddu wala boobu ñu ngi nuyu ñi nga xam ne ñoo jóge Ziguinchor daanaka sax ngoon gi sax dañ yegg si wax dëgg yàlla man mii sax ci laa bokk waaye ñuy soog a yegg si ñu ngi leen di ndokkeel ñu ngi ndokkeel mboolem muqaddamu sëriñ bi nga xam ne teew nañ ci jotaay bi Baye Birane ñu ngi lay woo bëgg nañu nga ñëw wax si tuuru Majalisul Ilmi Ziguinchor yow lañ jël nga nekk ki nga xam ne yaa yor sunu kàddu kon Baye Birane yegsil. ñu ngi am kontante bu baax ci teew bu ñu teew ci bërëb bi di gërëm yàlla mi nga xam ne moo ñu taw féexal ba ñu fekkee jotaay wi xam naa ne kàddu gi du sori dañuy sant rek di ñaanal suñu mbokku taalibe mi nga xam ne mooy Baye Mohamed Loum programme bi nga xam ne moom la tàmbali ren yal na ko war a defal tawféex taysiir yëkkati ko ba nga xam ne ñëpp danañ ko gis ci kaw ak ca kanam yàlla lépp li nga xamante ne moo nar a nekk gàllankoor ci moom su borom teggil ko ci barke programme bi ñoo ngi am kontante bu baax. di wax Seydou Mouhamad dafa baax rek tuddee ñu li nga xamante ni dëgg-dëgg moom mooy jotaay bi. Ismaïla tuddee parce que li tax mooy leer ak yonent yàlla moom salaay salaam moo nekk ñu ndiggam waaye dafa am lu ñuy jàngale ci ñi nga xam ne ñoo war a ñëw ñooñu la ñuy jàngal moo tax bi nga xamee ne jot nañ ko ba pare jigéen ñi dañ koo sopp bi mooy leer gi mu ngi ci kaw mu ngi ci jëmmam ñu koy oo ci seen bopp muy daw ñu koy oo muy daw mu jigi dafa wax baayam ne ko bul ma yónneeti ci mbedd parce que jigéen ñi sonal nañ ma ndax jigéen ñi yàllaa leen bindee noonu su fi yanke buñ gis rek mu yor kurusam di wird leer yor leer dëgg-dëgg dañ koy oo ci seen bopp parce que ñoom it ñu bëgg lu baax lañ moo tax bi nga xamee ne jigéen ñi ñu ngi koy utali loolu la wax baayam yónnee tut ko ci mbedd mi waaye daf koy doxaloo service bi ci biir kër gi waaye nag daf ko mujjee utal soxnaam buubu moo nekk Aminata waaye nag jigéen ñi bi nga xamee ne sopp nañ ko emuñ ci sopp dañoo jël seeni alal di ko jox mooy aziqatu nisaawu yanfunawa lamloo min ajli baha wal jamaali emuñ ci joxoo seen alal waaye dañ ko sopp ngir lan rafetaayam beneen bi ak taar parce que taalibe Baay loo ñaaw ci jamono bi ngay nekk xam soo ñëwee ci nekk enrif rek da ngay rafet parce que li tax mooy leer ak yonent yàlla moom salaay salaam dafay tàppe ci yow loo ñaaw sa taar ñaaw gi moom dootu feeñ kon leer ak yonent yàlla moom salaay salaam kum nekk ci yow rek da nga am taar moo tax Abdallah bi nga xamee ne leer gi dafa nekk ci moom taar dafa nekk ci moom ba jigéen ñi sopp ko waaye di ko xiir ci seen bopp lim leen tontu mooy daf leen wax na leen dëgg-dëgg man duma def lu xaraam waaye def lu xaraam sax mu ne dee mooy li ma gën a loolu bàyyi li mu wax mooy mu ne wax juuju nag ki koy wax dëgg-dëgg ko mat bàyyi ñu lay nuyu sa doom sa soppe sa xarit ki la bëgg ngir yàlla ñu lay nuyu di la ziar di la ndokkeel te di la tatagal di la ñaanal yàlla jàmm yàlla ak yërmande yàlla defal la ko yàlla may la ay milliards ci barki Baye Ousmane di nuyu suñu yaay ni ñu ngi koy ndokkeel bu baax di ko ziar di ko ñaanal yàlla di teg suñu sëriñ suñu soppe Zeydi wa Mawlaya Baye Daouda Diallo at Tidjani borom Fass Mbao suñu soppe nga yàgg nañ la siifur di xool say programme te boobu jàkkaaruwuñ ci saayir ñu lay xamal ne le am nañ bëggeel bu kawe si yow ndax relation bi nga am ak suñu sëriñ kii moom rek lañ am ku ko bëgg rek ñu bëgg la ku ko bëgg bëgguñu la kon ñu lay fëttaliwaat suñu cofeel ak mbëggeel siifur nañ la démb tey ñu doo gisante kon ñu lay ndokkeel bu baax bàyyi alhamdulilah di ci teg suñu xarit suñu soppe suñu sëriñ Seydi wa Mawlaya Baye Cheikh Tidiane borom Farafeñe yow maa ñoo bokk fuñ dëkkee ndax yaa ngi Farafeñe maa ngi faali ba kon soriwuñu ñu lay ziar bu baax di la ndokkee di la ñaan yàlla ginnaaw buñ jógoo si nuyu bi ak siyaar bi dañuy gërëm ñi nga xamante ni
ñooñu taxaw si programme bi jàppale ñu si ñu si mel ni pare yi ko tuddee ñëpp ñu leen di gërëm leen rek la ñuy wax ndax ñun bëgguñu kenn ku dul Baye Issaka Dia képp ku ñu nar a tàqale ak moom yow la ñuy bàyyi waaye duñu bàyyi suñu sëriñ ndax ñun moom lañ am moo ñu defar tey su Mouhamed Loum taxawee bay wax si mbooloo wala nit ñi da ko sigil di ko màggal moom moo ko def si man moom ne du moon dara ma benn wóyoo laa woon rek bu leen dox si biir mbedd yi di dugg fu nekk di génn fu nekk moom moo ma xacc ci taf ma si boppam defar ma ba tax nit ñi bi ma gisee di ma bëgg di ma wax seen soxla kon te loolu démb man melu ma ko woon kon tey su ma ko melee du kenn ku du moom muy Seydou Mawlaay Baye Issaka Dia moom moo ko def si ñun kon kooku dañ ko war di gërëm ba dee ñun moom lañ bëgg tey moom lañ bëgg suba ba bu ñuy dee moom lañ bëgg bu ñu dekkee sax ëllëg ñoom moom la te loolu yàlla def na ko Baye ñu lay seedeel suñu bëgg si yow bëgg nañ la te kenn mënuñu séparer ak yow maanaam képp kuñ na ma séparer ak yow man jaar na ma jox la paax nga reew ma dee ma bala moo gën a bala ma lay bàyyi ma bàyyi ma nit ki naan ma Baye Issaka Dia man yow lay bàyyi waaye du ma bàyyi Baye Issaka ndax ni ma meloon démb ñëpp xam nañ ko sama mbokk yaa ngi toog fi am ñu fi toog ni ma meloon démb xam nañ ko tey su ma defaroo bay taxaw fii di wax si biir tànte bi kooku yow la. Baye Issaka Dia Abdoul Ousmane man nag damay sàkku leeral tey mooy Abdoul Ousmane yu la wala Abdoul Ousmane ndax Abdoul Ousmane man bi ma suivre sa programme yaakaar naa ne sëriñ bi daf ne nangul na la loolu kon mu ngi mel ni su dee Abdoul Ousmane la mooy jaamu Ousmane te boo décortiquer maqaama Ousmane nga jël ko huruf par huruf da ngay gis ne xaraf bu nekk ci Ousmane rek dafa am maqaama boo xam ne la lay jàngal benn ci maqaama yooyu boo ko amee rek doy na kon Abdoul Ousmane mooy jaam bi nga xam ne mu ngi ci ron Ousmane fas yéenee taawu wala fas yéenee dékkul lépp loo xam ne mu ngi ballee ci Ousmane ku muus nag jaam lay def boppam ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi gën a kowe ñëpp bi ko yàlla di fas yéenee jox lu gëlëmal ñëpp maqaama Abdu la ko woowee pays bi moom moo ko ràng sang-sang yi dëggalal ko te sang-sang yi mooy pays bi te moom mooy itam ki ko dëggal mooy Maulana Baye Ousmane Dieng moom mooy faa'il bi waaye fi'il bi mooy maqaama bi mu ko jox waaye moom mi jox maqaama bi nag mooy maf'ul bi mooy Abdoul Ousmane wa innahu la maqaama Abdullahi yaduhu kaadu li akununa alayhi libatan loolu sa maqaama la sëriñ bi lu tax sa maqaama la ñu ngi gis xaal bi nga xamante ne moom la maqaama boobu làmboo yaa ngi koy doxee di ko waxee di ko jëfee alhamdulillah wa kafa billahi shahida jërëjëfe Baye Niass jërëjëfe Baye Niass jërëjëfate Baye Niass jërëjëfe Baye Ousmane jërëjëfe Baye Ousmane jërëjëfate Baye Ousmane Dieng yaa ilaahi yàgg fi lool ànd ak wér ak milliards yu bari te ànd ak barke suñu xol sedd na gàmmu gi Baye Ousseynou gàmmu na ko wax naa leen ku mën ci yéen na ut xam-xam fépp fu may dem dooleel ñi ma àndal mooy sama yitte man nanguma di dem man kese di dem ña nga àndal ñu ngay nëbb Baye Ousmane mooy sama royukaay yi fa mu teg tànkam fa laa bëgg kon maa ngi wax yeneen muqaddam yi na ngeen doon préparé toujours na ngeen ko préparé wu Baye Ousseynou waxtaan gi rafet na xam-xam bi rafet na yàlla na gën a yokku su ma gisee programme mu am ñëpp te seen tànk kenn ñëwut damay xam ne ni yàlla namm na te yàlla lu muy dimbali day seppi loxo ñëpp te ëllëg su neexee ji ndeef du jugee taxaw di bàkku
ne su dul woon man waaye su ma gindee nit ñi ñëw rek damay tiit damay xam ne ni yàlla su yàggee mu seppi loxoom yàlla nañ ci yàlla musal te loolu Baye Ousseynou jàngal nañu ko ñi njëkkoon ñëw ñëpp dañoo indi géléem ba ñuy jël si doom yi moom Alimatu Saadiya bi yàlla nam mu teral mbaam la ko jox ngir lan ngir mu yéex a ñëw ndax su amoon géléem dafay bokk ci ñu njëkk a ñëw te su njëkkee ñëw day perte du mën a yóbbu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax yàlla yoomalal ko yéexalal ko yoon bi jox ko ci loo xam ne lu torox la moo tax nit ki bul am lir ba doya dal ko dee leen fonk seen sëriñ dee leen koy fësal bul doya dal li nga am Alimatu Saadiya mbaam boobu mu amoon mu lottu mu yooy ndeke moo nekkoon teraanga su amoon gileem du am teraanga googu na ñële borom gileem yi ñàkkee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom noonu la doon ñàkkee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax man Baye Ousmane rek laa gis wax naa leen de fii ma toog ku ma ci bëgg a dem seeti suba su ma xëyee dugg sa kër néew na ci xulafa aw yi ñuy wax yoo xam ne aw ma seen numéro wala jokkoo ma ak ñoom mais dama doy lu Baye Ousmane Baye tuuti ndéem sam yàlla ko yàlla yar xaare àjjana jamono june dañ doon déggante ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen wax naa ko gàmmu Ziguinchor kilifa Medina Baye wax na ma sa gàmmu gi daaw lu tax waxuloo ma ko ngir ma teewee ko ma ne ko hadiya bi may dajale yéene ma ko ku dul Baye Ousmane te soo fi ñëwee dana am lu ci wàññeeku aw ma ci maslaha dama doyloo ci li ma am nu mu mënta mel doyloo naa ko gërëm naa ko moo tax yàlla génne ci lépp lu muy génne kon mbokk yi ci yàlla ñu ngi joxe rendez-vous déwén